allo waaw patate chaude ndumbe génn léegi moo tax ma woo la le soir 20h dinaa reer si xoolal maa ngi lay envoyé 20 000 francs nga jënd 3 pigeons ak li muy àndal yëpp 20h dinaa ñëw inshallah. Ok, à ce soir ma patate chaude. Bisous. Ih, cepat kena cu. Oh. Get ready. Assalamualaikum. Soxna Ndumbe na ngeen def naka njabot gi? Imam, maa ngi fi alhamdulillah. Ah, Alaaji Suluku naka nga def naka njabot gi? Imam, maa ngi fi alhamdulillah. Nuyoo bi doy na. Lijjantil problème bi la fi indi ngir yàlla. Ah, Alaaji Suluku xanaa da ngaa fàtte ponkub diine du ma nuyoo jàmm sante ak jullit yi. Jàmm sante bi jaru ko. Boo fekkoon Macky Sall ak Ousmane Sonko di xeex nooy def? Ah, xanaa àtte. Waa kon doo àtte. Nga bëgg a nekk fii di jàmm sante di jël sa temps bu ñu rayantee nag. Waaw baax na gis nga soxna Ndumbe sa jëkkër jii di sa borom kër danga ko war a suturaal ndax ëllëg mën na laa dugal àjjana. Li nga def nag du dëgg di yoon wax dëgg yàlla lu toll ni borom kër war a koo génneel kuur naan ko du dugg ci biir këram bi mu moom loolu du yoon tegoo ko fenn. Imam du cours kese de c'est pas n'importe quel cours c'est un cours roof. Alaaji Suluku yow neexoo dimbali de doo ma may ma yeggali waxtaan ak soxna si ngir jàmm ñëwaat si kër gi man dama am takk boo xam ne maa ko war a fas nii si kanam fa laa war a dem nii bul ma tardel tamit tudd. Waa soxna Ndumbe ba xam dégg nga li may wax bu baax a baax. Waa dégg naa la bu baax kay Imam. Sa jëkkër de waroo koo génneel kuuru roof ba bëccëg bi yëpp mu wër kër yëpp di la àtte di la boole loolu du yoon. Imam bul ma sosal de waruma kër gu nekk de sa kër kese laa ñëw. Waa Alaaji Suluku yow xanaa mënoo noppi may ma yeggali waaye yaa soofaay te ñàkkam ni mën a dimbali. Yow Imam gis nga yow dangaa war a dem rek bàyyi ko man fii ci kër gi. Lan Imam bul ko déglu de noppi naa continuer. Waa man sax li ma war a wax yëpp wax naa ko ba pare waa soxna Ndumbe jàppal ci yàlla nga def li ma la wax jàmm ñëwaat ci kër gi. Waaw Imam dégg naa la. Waaw xaaral ma ñëw yeewee ko dama war a yegg si jàkk ji léegi balaa takkusaan bi doomu Ousmane bi la ñu maye tey jii nii. Imam kon dangay dem nii. Waaw Alaaji Suluku dara la sa xel wax naa Ndumbe histoire bi jeex na dara du la jot toogal. Imam mënoo demee noonu de kii duma des ak moom si biir kër gi wala nga jël kuuru rox bi yóbbaale ko moo gën a wóor nañu àndaale sax taq ba laa jëm. Imam taq ba am na beñe taq ba am na beñe fan su Suluxu nga moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de Suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de Suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 Suluxu bi di agsi parce que saison 2 Suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj